أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni topp yëpp rek ak fu mën a nekk mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci njariñu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu ama am solo sax di secret boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu xayba maanaam nit ñi bàyyi la xel en même temps day doxaale ci wàllu wërsëg di secret boo xam ne koo xam ne yàlla dimbale na la ba nga am ko daal suñ borom dina la dimbale ci lu bare muy saar wu am solo di saar woo xam ne mboolem aaye boo ci mën di jël am na baatu Allah aay yëpp nag ba saar wi jeex bala ñuy gën a dëkk ci ni nga koy jëfandikoo ñu def fàttali bu gàtt rek yow mi soogu ñëw te di ñu topp boo abonné gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaar numéro yi ñu bëgg bokk ci groupe WhatsApp bi mën nañ ñu contacter groupe bi nag am na sartu ñu ci bokk mbokk yi secret bii ñu leen indil tey képp koo xam ne yàlla dimbale na ba nga man ko nga bind saaru mujaadalati muy saaru xat samiha allahu xawla allati tujaadiluka fi zawjiha ba saar wi jeex nga fexe nga bind lu ko saafara boo ko yàlla dimbalee nga bind ko 66 fois nga def ko saafara wut xobi new nga boole ko ci ak parfum bu neex di ko jëfandikoo wërsëg dina la yomb lool bu dee da ngaa bëgg foo dem nit ñi di la bàyyi xel bu baax da ngay fexe nga bindloo saar wi boo ko bindloo ba saar wi jeex nga awee ko deru segg di ko takk foo man di dem faaw da ngay bokk ci ña fay gën a ràññu ko te dañ lay bàyyi xel bu baax kon xam naa li dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen yow mi am yéene jëfandikoo ko sart bi lenn rek la mooy nga julli ci yonent bi te nga abonné kon ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njëriñ yu am solo di wax rek mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj groupe WhatsApp bi groupe yi nag li ma koy waxee tuuti rek am na ay sart ñu ci bokke ku ñu contacter dinañ la ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.